asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum Afrique asalaamaaleykum diaspora comme ni ñu koy defee rek fii ci D-Vision di chaîne bi nga xam ne moom ngeen suivre di ko taamu bu baax a baax fii ñu koy ànd ak yéen tey nag dañoo dugg ci leneen ndax xam nga fi mu toll nii ñu ngi ci koor gi te koor gi dafay aajo bu baax a baax ñu daal di waxtaan ak ay kilifa waxtaan ak ñoom ci xam-xam ngir nag ñu daa salaat bu baax a baax yeesalaat li nga xam ne mooy sunu ngëm gën a dëgëraatal bu baax a baax sunu passé sunu ngëm tey ñu dalal fii ki nga xam ne moom mooy Serigne Mar Al Ikhlas di kilifa. di ndaanaan waaye nag di ndaw moo xam ne xam-xam rek ko yëkkati ba suñ borom nag am lu mu ko ci dénk tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom bu baax a baax sëñ Mar ñi ngi leen nuyu bu baax a baax di la bàyyi xel. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. noo ngi lay siyaare bu baax Serigne Daouda di la jox sàccuwaay te yowlaan ci yàlla mu dëgëral la di siyaare bu baax mboolem techniciens yi nga àndal ci seen bii yowlaan suñu borom ma yokku leen noonu la ni siyaare mboolem fooy mën a nekk tey gis suñu jëmm noo ngi lay fekk fa nga nekk di la siyaar gu àgg suñu xol te yowlaan ci yàlla mu dëgëral la noo ngi ñaan nag mboolem lu nu fi waaj a wax rek li ciy njëriñ yàlla na ko ñëpp jëriñoo li ciy njumte noo ngi koy tubal kilifa yi suñu mat ak di la kon boo ko defee dañ lay delloo kàddu gi rek ba bu ñëwaat ci ñun incha allah. ñu nuyuwaat la bu baax wax dëgg yàlla ñu ngi lay fay bu baax a baax ak kër gi yëpp D-Vision ñu kontaan bu baax ci dalal la sëñ Mar boo ñu mënoon a ñëwalaat tuuti ci li nga xam ne moom mooy xam-xam bi la suñu borom dénk ñu bëgg a xam ba xam ak ndono la wala ak maam njàng la donte nag njàng waaye ban moo ci ëpp doole ba tax tey nga war a mën a ñëw di xam-xam yi ngay leeral ci doomu aadama yi mën ko di gën a élargir du ko gën a leeral ci doomu aadama yi. waaw jërëjëf sëñ Daouda xam-xam asaraar nag yàlla daa dogal gannaaw ba mu nekkee ci ñun nga xam ne noonu gi sax duñu ko wax li ko waral mooy damaa jàpp ne ñoom ndono amul solo ci nit bàyyam doon na fi sëriñ mu xëy doon mbërub làmb kon ndono man duma ko faral di kii bokkul samay mbir waaye gannaaw bu ko suñu borom defee ci ñun nag dañu koo jàng gis ju ko jaar ci fi ñu fi war a jaar daj ci liñ ci war a daj suñu borom may nu ci lim ñu ci may nu ciy sant nag ba suñu borom moom dimbali nañu ci asaraar ba li ñuy tuut din ci lëkkaloog benn kilifa lu waxtaan ak moom mu xem nu ci waaw dañu koo jàng dañu koo gisu dañ cee daj liñ ci war a daj ba suñu borom def ko ci ñun nag ñu ciy sant yàlla waaw. tuuti ci li nga xam ne moom mooy say jaar-jaar fi nga jot a jaar pour gëstu xam-xam bi donte ne nee nga noonu voilà xaw nga koo doyodul tuuti donte ne lu am solo la macha allah waaye nag xam-xamu yàlla dafa ëpp loolu lépp solo est-ce que mën nga ñëw résumer tuuti xam naa ne boo doon wax fi nga jot a jaar ci wut xam-xam bi dina xaw a métti boo ñu ko mënoon résumer tuuti rek ñu xam fan la. asraar nag moom yàlla daa dogal daa wuuteeg xam-xam yii nuy jàng nga xam ne da nga naan jaar naa université sàngam jaar naa école sàngam. foofu doona wute asaraar doon la ñuy jàng ci école doon la ñuy jàng ci université si dënn góor yàlla yi lay nekk nga gëstu ko ci ñoom am ko na nga koy amee tarbiyee ko ba am ko moo tax su ma la bëggoon limal fi ma ci jot a jaar dina bari lool waaye Sénégal de wëruma fépp waaye fi ci ëpp ndax fi ci ëpp mënoo wër fépp waaye fi ci ëpp dem naa fa gëstu ci asaraar teewul Dakar gii ñu nekk yi tamit am na ay kilifa yu ma fi jëflanteel sous région yi tamit noona waaye daal fu ma bëggoon lim fi ma ci jaar yëpp dana bari lool ndax am na kilifa yoo xam ne sax jaar na da ngay jaar ci ñoom yoo xam ne benn yoon nga leen gis ñoo xam ne boo leen gisee dootoo leen gis li ko sabab nag. benn yoon nga leen gis moom sëriñ bi loolu xaw naa yëngal. waaw ñëw jaar ci moom benn yoon dootoo gis da ngay ñëwaat di ko xool dootoo gis wala dootoo fa demati. déedéet maanaam xam nga yàlla day dogal asraar li ci jiitu da ngay jàng ilmu nujum muy xam-xamu biddéew ci base laay wax nag waxuma nag ñi nga xam ne dañoo xëy rek sol seen bloc wër di dajale ay kayfiya ñu jox leen ay kayfiya maanaam xëy jox leen benn feuille bu bind Faatiha ne la Faatiha bii boo ko sangoo di nga ubbeeku ñu dajale ci yu dul jeex xëy wooteeg sëriñ waxuma loolu ki jàngi xam-xam yi laa wax nga xam ne da ngay jàng ilmu nujum muy base bi muy xam-xamu biddéew jàng ko ba peg ko nga xam ne mën nga ci ndax ilmu nujum ci nga mën a xamee mbiru nit ki tey jii boo waree nit ki daa am heure bu ñu ko mën a jàpp bu fekkee danga ko bëgg ba nga bëgg dara ci moom daa am heure boo mën a am boo ko mën a ñaanal am dara ci moom boo ko bëggee noot wala nga bëgg koo nopp ndax nopp ak noot lu wute la. sëriñ rawaanu ndox amul fenn sëriñ bu la ko wax sa xaalis la bëgg a lekk mbaa mu ñàkk xam ne. rawxaanu ndox amul fenn ku la wax ne rawxaanu ndox am na waxul loolu am daa xamul dara rawxaanu ndox amul li am ci nit ki tabi'a la tabi'a mooy nature doomu aadama ji mooy doon ndox mbaa mu doon ngelaw mbaa mu doon safara mbaa mu doon suuf. te loolu dafa am njariñam te nit ñi sax bari nañu koy tudd te xamuñu fi mu ne ñu bari bu ñëw dala seetal si seetu sëy dañ naan la yow sa tamexa bu fekkee suuf la kee tamexa ndox la seen sëy dina mën a baax dina mën a neex ñaata nit la fi seen tamexa nekk suuf ñee seen tamexa nekk ndox ñuy sëy chaque jour problème lañ dëkk
lii doon maanaam ay ngelaw ak suuf ak yooyu loolu tabixa la nature doomu aadama la te nit ki yëpp mën naa daje ci moom tabixa boobu yëpp mën na doon ndox doon suuf doon ngelaw doon lépp day am bu gën a fonctionner ci moom tey jii yàlla dafa dogal nit ki ci ban lañ ko bindee ban lan la suuf bu dee ndox deret bi lan la jëmmi doomu aadama dafa am ndox yaa ngi dégg ngelaw nit ki dafa am ngelaw mooy waral ngay géex mooy waral leneen di stop nit ki liy waral mi bu meree tàng dafa am tàngoor bi ne ci moom kon ñeenti tabixa yooyu yëpp ñeenti nature yëpp mi ngi ci doomu aadama léegi nag li waral nit ñu naan diw sa tabixa nangu day am bu gën a fonctionner ci yow boobu nag la ñuy xool ba xam ko léeg-léeg nga gis ñoo xam ne ñaar yëpp day fonctionner ci ñoom ñooy tolloo niveau. day tolloo niveau xam naa ni da doon leeral fi mu jëlee xam-xam par ñu fa waaw tàngoor daal ko xew a dugg mu dugg ci acca sëriñ bi xam naa ne dañuy gën a dugg creuser bu baax a baax ci li nga xam ne fa la ñuy jëm ci xam-xam ci nga nekkoon baax na dama bëgg ñu gën a leeral loolu ndax bari na ci ñoo xam ne dañuy génn man nag foogoon naa ne ku ma wax rek dama doon wax naan rawxaanu ndox laa yor ndeke rawxaanu ndox amul tey laa ko gëm waaye loolu dina gën a leer tey boo ñu doon wax nit ñi maanaam xeetu bu dee jot ngaa xam maanaam ñaata xeetu rawxaan moo am ci nit ki wala boog ñaata nit ñi naka la ñuy xamee ni lii mooy seen rawxaan boo ñu ko mënoon a leeral ba mu gën a leer ci nit ñi mu gën a c'est parce que c'est très important li ngay wax ndax man nag tey man sax balaa nga fiy génn di nga ma wax lan mooy sama rawxaan nag. jërëjëf sëñ Daouda ma fàttaliwaat ne la rawxaan du doon ndox du doon suuf rawxaan leer la lii doon suuf mbaa mu doon safara mbaa mu doon ndox wala ngelaw. loolu tabixa la bu dee ci tubaab moo naan moom la ñuy wax nature nit ku ne da nga am nature doomu aadama bu ne am nga sa nature loolu nag bari na ci am na ñoo xam ne bu ñu ko bëggee xam ci yow ci xam-xamu biddéew lañ koy jaare ba xam ko am na ñoo xam ne si sa tur rek la ñuy xadat mën a xam yow sa tabixa léegi nag tabixa li mu mën a def ci nit ki maa ma tënk ko nga xam ne ñenn ñi ma xamal leen ko ñu bari dañuy wax tabixa te mun noo xam tabixa la may njëriñam tey jii bu fekkoon da nga ñëw war a liggéeyal seen Daouda nga xool tabixa mu nekk suuf mbooleem loo koy liggéeyal nga sëf ko wala nga suul ko ci lay gën a gaawee ngir mu jàpp ci moom ndax wax naa la ne la nit ki tabixa yëpp nature yëpp day nekk ci moom waaye day bu gën a fonctionner ci moom boo xoolee ba xam ne bii moo gën a fonctionner moo ëpp doole ci moom mooy suuf bi wala ngelaw wala nangam ci nga xam ne ngay liggéeyal gannaaw ba nga xamee ilmu nujum xam-xam vidéo xam heure ba nga koy jàppal boo ko bëggee jàpp heure bi nga koy jàpp heure bi nga ko mën a yëkkati heure bi nga ko mën a wàcce loolu xam-xam vidéo nga koy xamee léegi nag tabixa li mu lay jëriñ mooy da nga xam bu fekkee kii tabixa ngelaw la mboolem loo koy liggéeyal takk ko ci garab muy lang ngelaw bi di ko ëf ci lay gën a gaawee da ngay gis koo xam ne benn nopp lay yër këram nopp boo xam ne dañ koy sul ku ñëw bu mu la ci nopp moo tax ku encaisse xaalisu nopp su ba ngeen jote maanaam sëriñ moo bariwul léegi ma réerandoo ak dugg ci bëgg xëlëf solu yére moo am waaye sëriñ daa bareetut ki nga xamante ne si tabixam safara la loo koy liggéeyal def ko ci alway xànjar teg ko ci taal bii di ko wér ci la gën a gaawee bu fekkee loo xamante ne da ko war a sangoo saafara nga tàngal ko ba mu tàng mu bàyyi ba yaramam ñeme ko mu sangoo ko bu dee noob la nga mën nga ko def saafara di ko baxal ba mu ngeer na pëng nit ki ko ci bu fekkee moom tabixam safara la ci nga gën a gaawee pour jàpp ko. maanaam tey dooguma foofu sëriñ. waaw buñ ci mënee am lu gën a leer loolu mooy kon maanaam nit ñi ku ci nekk. dafa am loo xam ne moom la ñu ko war a ñaanle dafa am ko war a sangoo saafara am koo xam ne da ko war a naan amaana am na koo xam ne it waru koo naan warul def dara da ko war a suuroo def yi est-ce que ñoom lan moo tax différence boobu noonu ci nit ñi est-ce que loolu li may wax nii lu am la wala lu amut la. nekkul ñëpp lañu war a jox cangat nekkul ñëpp ñoo war a takk nekkul ñëpp a war a naan am na ko xam ne ay mbiram ci sarax lay doxe waaw sarax am na koo xam ne sarax rek lay mbiram di doxe am na koo xamante ne si leen koy wàcceel kaamil wala ngeen jàngal ko 41 yaasin wala yooyu wala nga ngeen jàppal ko kurus am na koo xam ne ci takk lay mbiram ne yaa ngi dégg am na koo xam ne waaye nag am na ci ñoo xamante ne si seen situation moo leen dul permettre ñu mën a sangu dañuy nekk foo xam ne mënuñu faa sangat saafara kooku am na noo koy liggéeyal ko ci beneen anam boo xam ne du bokk ak sangat mu mën tam mbiram mën caa jaare dox loolu nag yow mi sëriñ bi ñaan tax maîtriser asrar yaa koy mën a xam am na koo xamante ne si moom mënut a takk téere boo ko jox mu xëy réer kooku dafa am àndandoo wala bu mu takk benn day xëy teg ko sànni fële am na jigéen ñoo xamante ne si ku leen jox saafara bu ñu ko sangoo ñaari fan gis mbaax àndandoo koy waral
sëriñ bi baax nag loolu lañ koy gis de. dama ne am na ñoo xam ne lii kay boo ko dugalee di nga gis nit ñi ne dal na ma am na ñoo xam ne foo leen di xëy saafara bu ñu ko sangoo ñaar fan ñett gis mbaax àndandoo bi ñu àndal moo dul bëgg ñu jëfandikoo lool dañ koo yàqal. léegi nag yow miy sëriñ bi ñaan am na si yoo xam ne si sëriñ bu ko bëgg da ngay ñëw ci man ma dimbalee la ko moment boobu muy gis mbaax am na loo xam ne boo ko joxee mu sangoo ko. ma ne gars yi dañuy ñëw fi mu ne émission boo ko dugalee da nga gis ay kilifa yu si jàngat yor ma yëfi gone yi ma yor yëfi mag la sama jëm mën naa tuuti nag waaye yëfi mag laa yor ma yëfi gën a li ma dex nii sëriñ bu bëgg da nga ñëw jàngat ma dimbalee la loolu ba doon wër junni sëriñ bu amee ko ci xam benn lay doon wala ñaar rab laa la wax jigéen bu ko amee même góor am na góor yoo xam ne boo joxee sangat bu ñu ko sangoo ñaari fan ñetteel fan bi duñ ci dañuy tayal mbaanu faat ko mbaanu gémantu rab daal lëmb réew mi te ñu ko xam daa bariwut ñu ko mën a maîtriser dafa bariwul. sëriñ bi gars yi yor ay jinne nga naan maram gars yi yor ay jinne koo ci wax mi ngi pile de 6 000 et quelques jinne yow ngay ñëw naan ma ay ñu ko ci mën bëriwul nag man sëriñ mi nag yaa ngi may bëgg a jaaxal de rab fi mu toll nii gars yi ñu bari tey seen sëy yi ñu ngi yàqu góor yaa ngi fi tey dem ba mënatuñu seen bopp góor yaa ngi fi tey dem ba liggéey bu nu am mu yàqu est-ce que loolu parfois fu ñu dem ñu naan leen rab laak jinne laak nangam est-ce que yow sëriñ bi da ngay dëkkal. dinaa la wax ni jinne di manifesté ci nit waaw comme rab mooy jinne li war a mu tudd rab tey wax la ko olof moo baaxoo lu mu xamul ne rab la moo waral mala yi ñuy wax rabu àll jinne ni mu daan manifesté ci nit ñi xamuñu ko woon te xamuñu tërum ñaan rab mais jinne la seytaane buy dugg nit baatu rab mooy jinne benn la tey laa lay wax ni mu manifesté ci nit nga xam ne boo amee àndandoo nii nga ko xamee bu la cat jàppee nii nga ko xamee tey laa la koy wax nag ki nga xamante ne si damay njëkk si cat man cat laa gën a ragal karab ñi nekk si télé yi naan dama am 6000 jinne junni jinne ji nga ñetti jinne yu la déggal ku ko am doo génn si télé yi dut client ñetti jinne laax yu la déggal yu la déggal ku ko am doo génn si télé bi di wëri client waaye nag uti jinne daa amul solo ndax doomi aadama la suñu borom teral ci kaw jinne wala xadd karam naa bani aadama ku ci génn sa bopp yaa xam ñàkk personnalité weesul nga toog yow nit bani aadama toog ci télé yi di mu booy jinne di leen ndamoo jinne mooy wër di man ndamoo man alaaji maar waaye man du ma wër di ndamo jinne man alaaji maar léegi nag ki xam ne cat du ko jàpp koo xam ne lu mu yaakaar mu tas maanaam moom bañ bu bëggee jot dara sax day fexee génn yaakaaram ci loolu ngir mën caa jot ki nga xamante ne si lu ko waaye dig du ko jox ku ko war a fay xaalis sax boo ko waxee naa jox suba foo ko am gàllankoor du ko fay koo xamante ne si bu yeewoo ngir mu jug ci lal da koo jafe day mel dañ ko yen àdduna yaram bi diis mu sonn maa lay wax cat laa lay wax nii ma lay wax yëpp da koy manifesté woo ci nit booleeg loo am xam nga ñaar dafa am na koo xam ne lu mu am du toog am na koo xam ne lu mu yor mën naa toog waaye du ci jaf njariñ mënu cee jaf lu ko jariñ ñaar yooyu dafa bokkul benn bi rab da koy def benn bi cat a koy def ki nga xam ne lu mu am du toog loolu rab a koy def waaye koo xam ne lu mu am du ko jariñoo jinne koy def mooy sa xaalis day yàqu mën nga ne damay am projet bi suba dinaa def nangam sàngam xaalis bi day ñëw ba jeex doo ci def loola waaye duñ ko jariñoo loolu bu dee booba rab a koy def bu dee loo am du toog nag la am day jeex nii falaa doo ci sax jariñu doo si jariñu loolu noonu cat a koy def waaye bu dee beneen bi rab la yaa ngi dégg léegi nag yi ma limal nii ku muy dal rab moo cat moo la ko teg bu dee rab nag li muy njëkk def mooy doo am nit ko am njariñ ku la amul njariñ mu xëy tàggal la ak moom koy bëgganteel ba bëgg ko muy dëgg da ngay xëy mu war la wala ngeen xëy joteelu ñàkk fayda seen diggante jeex yàq diggante nit ak nit mooy première fonction am li muy def ñaareel ba da lay indil ay feebar yu sew am na jigéen yoo xamante ne si biir yu metti ni mu leen sonlee kenn xamul nu mu toll am yoo xam ne bu ñu waree gis mbaax day yeex am yoo xam ne seen mbaax day continuer am na yoo xam ne bis bu dee ñu gis mbaax moom duñ kii du arrêté yooyu yëpp rab da koy def yàqale sa diggante ba pare am na ñoo xam ne liggéey bu nu am mu yàqu surtout liggéey bu baax boo xëyee war a liggéey day mel ne dañ lay safaat nag naan na tëdd tey noppalu suba nga def noonu ginnaaw suba ñu dàq la wala nga xëy xeeb liggéey ba rab a koy def du am njariñ loolu amal njariñ boo dee lijjanti papier day yàqu fiiraange léegi nag Sénégal ku ñu seetal nga am rab léeg-léeg sax nit wax ko ne xanaa ñëpp am rab xam nga li waral loolu ku ñu seetal nga am rab waaw non man moom bu ma classé ci gono yooyu waaw man moom ñii nekk ci télé yii di defi affaire di kii bu ma boole ci gono yooyu
dafa bari ñoo xam ne ay sëriñ lañ nangul naa leen ko xam naa ne ñi ay sëriñ lañ li ñuy wax xam nañ ko maîtriser nañ ko mais dafa bari ay dóorkat bu ma ci classé bañu ma nag ba ñu xëy daja boole ñu ci débat ñu waxtaan ci asraar waaw samay nawle nag ñoom laa fi nekkal man su may wax ñoom